wax na dëgg yu xat yi ngay sol nag dee ko xaw a wàññi nag ah dee xaw a wàññi yu xat yi. yow bàyyaale lu woon foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na doy waat bàyyaale lu woon foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na yéeme bàyyaale kenn mënul wax ba mu dégg chef de quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabat ji dafay wax mu gàntu ko bàyyaale doxal na xale koñ bi yëpp lu mu yor jox leen ko toog saay su ko jabat ji laaje mu ne yoru man naa de ay kooru bàyyaale moom doy na waar bàyyaale e bàyyaale soppil sa jikko bi bàyyaale defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyaale changé. xoolal lii rek heure moo xam benn man yëpp na heure moo xam lee sama gerte mu yàq ko te xam ne nag li dafa seer nag xoolal lii rek lu may def coupe na kaa coupe ba mu gàtt lii kenn mënu koo wax waaye kenn wax lépp nag ah dafa metti nag neexul ci xool nag de bu fa neexal neexul ci xool. salaamaaleykum. wóote na de. mere naa la. mere naa la. ah kon da ngay def yow maa ngi wax ak yow li may wax ak yow ci affaire mbaxal mi li may wax ak sama soxna si ñu nekkee foofu ñuy wax waxu mbaxal mi ah déet bàyyeegu ma daf ma métti yow wax naa la loolu maa ngi yow ñoo ko seex soxna si xamul yëgul tinul waaye il fallait nga génne fa mbaxal mi rek loo ci wax waxu mbaxal mi dootuma ko waxati. ah dootuma ko loolu pour lan nag ma ko defee rek loolu laa la ko defee foog ma ko waxee la. waaw mais du bàyyi soo ñëwoon si njëkk ak teraanga du ma la wax dara. waaye nag yu mel noonu bu ko defee te noonu man yow xam nga man dama laa taf sama xol yow xam nga loolu d'accord ah ba pare nag ngay def sa yooyu ngay def bàyyi yooyu dangaa versé si. yi dégg nga li ma la wax dama ne la yii daal boo ko defee du amati. ci wuti kaw yow man la yow la baax nga bañ koy lekk maa yow ñoo ko doon lekk waaw mu neex kon lool léegi lu muy génnee ci biti sikk rek sikk boobu nga ma jàpp sikk rek. ah xanaa bii mooy greffage ba ma jëndoo moom nag sama xarit de la ama gis nga ni ma ko defal nii benn fee lu ma ko jox mu yàq ko ma wax naa dinaa la xam ne ma xam ne ñaata laa laa jox 3 000 naa si yokk téeméer def si 1000 mu nekk 4000 dafa dëgër de réew mi nekk tax. jaarale ma ko damaa bëgg nga jël sa xol bi rek ma ko coppet fii ci noonu la fay demee sax yow rek laay topp ma keneen. ah jamono ji paayee ko yore. si wéef baa ngi dox mu dox ba tey numéro ba nga ko daan dugal la rek. su nee teñ rek man noonu la fa demee. dégg nga cinéma dégg naa la waa. asa boo kon yaa ko fa am. dégg nga yaa ngi dégg li ma la dama wax balaa sa jabar a ñëw. kon ba ci kanam mais jàpp ñàkk fay daal jàpp na tati ñëw nga waaye sa jabar lépp la yëgati bàyyi ñàkk fay day gën doon da ngeen a dee boo leen jógee topp ci xale yi waaye fi ngeen may fekk man du ma may benn paa dara man. defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyaale changé yow changé changé. allo yaay ça va yaa ngi ci jàmm waaye dangaa génnoon xanaa sa téléphone bi sonné na lu yàgg de waaw Fama mu ngi fii mu ngi ci jàmm bu baax day nelaw xam nga moom daa ragal koor waa ñu ngi ci jàmm bu baax kay waaye yaay dama laa bëggoon a wax ne que tey xam naa dinaa ko déedee pour ñëw togg si ndogu bi parce que damaa war a dem jàngi oustaz laay xaar mu ñëw waa dinaa teel a ñëw ay 17 heures yooyu rek waa du la déranger kay waa baax na après damaa war a dem jàngi ji waa kon baax na ñu def noonu kon ñëwul ma sam papa dégg waa baax na. salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waa jënk. namm naa la. ci laa nekk. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi ci jàmm di la baax jësee bi nga ñëw toog.
waa yow jànk raar nga de yaa mun a bàyyee nii yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah toogal yaa ngi am jàmm. jànk si loo ne. maa ngi nii ci loo nekk yaa ngi si jàmm. maa ngi nii namu naa la maa gëj naa laa gis de. maa ngi fi rek bàyyi nga ma de. bàyyi ma la loolu dama laa gis si woon te ñu dàq ko sama doomu ndey. dàq koor fan géej. géej man dew ma géej de te yow sax xam nga ne man dew ma géej yow koor gii waaw. yow xam nga ne dàq yoo ko dangaa bëgg a taxawaalu ji taxawaal. waaw xool nga ma man. ba pare ak li nga sol nii li ma sol la moo ci. waaye yow xanaa wóoro yow yaa ko tal. ay mama doomu jullit nga de doomu jullit laa kay. waaye yow xanaa romboo fee paasan moom paase na séeral lu misère moomuñu dégg nga koñ bi dafay am paat ñoo am paat ku nekk dafa am kër koñ bi rek la jiite man moomu ma. loolu ngay wax waaw loolu mooy sa réponse loolu mooy sama tontu kay. waaw léegi man dàkkiwu ma ko damaa war a dem jàngi oustaz say xaar ni bu ñëwee ñu dem jàngi alquran danga war a dem jàngi. waaw surtout maa nga ne alxuraan ak sa mees yi. mais si dama koy dagg waaw danga koy dagg. dagg ko ma gis la moo may firndeel loolu noonu nga dagg ko ma gis. waaw ku jàng alxuraan dina def nii mu def. bàyyi ma ngay dégg diine jamono te doo doomu imaam doo dara ba nekk di ma waar bu ma waaree fa laa yem nag. waaw parce que da ngeen a jàpp ne xale warut a topp diine yéen loolu ngeen foog léegi man jàpp ma loolu man sama diine laay topp ci weeru koor lañ nekk damay sellal ba mu sell yow nag ak li nga sol nii demal man dew ma. yoo xam lan laa lay yëgal diine ak jamono moom moo fi xew comme que da ngay dund sa diine dundal sa diine da nga bàyyi ma ba dund sama jamono. comme que yow nag dangaa jël sa bopp rek def ko mag xoolal li nga sol kaw ba suuf te nga nekk xale bu ndaw ñoo yoroondoo ba nit ñu toll. yow changé sa jukka ji ni da nga jiima def sa bopp xale bu ndaw ndax nga am jëkkër. nii laa yow lan nga bëgg ma changé sama jikko comme ça ma changé ko di def lii di soloo comme yow ni ngay soloo nii weeru koor sax yow xooloo ko yow da ngay sol lu la neex ba ci weeru koor waaw man ànd meluma noonu. en tout cas daal xale laa lu ma neex laay sol comme que ñan dàq koor gi demoo. jarul rek yaa xam. waaw léegi baax na boo jàppee ne xale du dee yaa ngi nax sa bopp de. yow changé. waaw demal yow Papa Malo moo la yàq moo la bàyyi ci li nga nekk. waaw continuer demal rek yow. salaam ah yow ba jàmm du jàmm de ah du jàmm sama xol baa ngi mel ne lu ñuy bëgg a ñaas ay lañ set. déet waay soxna si déet waay ndax yéen chef de quartier mii yaakaar ne moom nit ñi chef de quartier ñu mën naa ñëw suñu kër ma yaakaar lu nekk la may doyee mu may jox ay leçon de morale naan ma ay li may sol dafa dañ ko fantak li may sol dafa gàtt yow chef de quartier war na maa xool bay gis man li may sol yéen Assane mi li mu nekkee da ngeen ko cee bàyyi man nag maa ngi bëgg a maar. man day jaaxle naa si biir chef de quartier Assane Ndiaye ku ñëw ni Assane Ndiaye lu muy xool ci yow bay xool yu gàtt ak yu xat ah. ndax nga sañ kaa wax. ah moom mën na ni daal moom quartier bi daal da see nekk rek ndeen daal moom lu ko neex daal lay def ah ku sol lii mu ne waroo sol lii ah. dañ ko fee war a jëlee. yow it nag moom it nag wax dëgg fa yàlla am na foo xamante ne wax na dëgg yu xat yi ngay sol nag day xaw a wàññi nag ah day xaw a wàññi yu xat yi. yow ah. xanaa du yow yaaf loolu de. dama ni en tout cas daal même su fant bi guddee fant yi day guddi te ka wàccee tuuti del wàccee tuuti fant bi. waaw xanaa du loola moo daaneeloon ci man ba nga dugg ci man. mu ne. ah yow itam man xale bu pare bii dugg ci man yombeewul noonu de affaire yi day gën a yéeg lu mu gën a gàtt nag pareegu ma. waaw. maa wax loolu. yow daal li ma gën a leer ba leer xam naa ne Assane moom ay mbiram moom suñ ko lijjitiwul fii si quartier bi du ma jox waaye nag jeex na ba pare élection yaa ngi ñëw léegi élection yi quartier chef de quartier yaa ngi ñëw léegi
dañ ko fiy jëlee léegi dañ ko fiy jëlee léegi incha allah rabi loolu moom jarul sax ngeen si jow Assane moom quartier bi dina ci dem ci nii baa ca nee waaw dinañ ko jëflanteeg nag moom ba mu saf-saf yow nag sama paa bu ñaaw déet ci weeru koor lañ la te dogal ñu waaj a jot di yokk dara nag kay déglu ma sama pooj yi ñuy commencé ñuul sama diw bi muy jeex message d'accord nañ ko waxee si suuf déglu ma waa lan moo xew fii. li xawati xam nga moo waxati la ko Assane Ndiaye moo xew moo amati Assane Ndiaye mënul ni quartier bi dafay nekk di wax lu ko neex ak di ko def lu ko neex quartier bi Assane Ndiaye moomu ko. yow mënoo ñëw dimbali Assane Ndiaye kii ñëw di ma kalaame ak Assane Ndiaye li si colinu Assane Ndiaye kii. xam nga lan laa lay bëgg a wax mbedd mi toogaayu mbedd mi ci boppam laa bëgg nga bàyyi ko yow. mais am naa droit dàq koor. dàq koor ba ci mbedd dàq koor sama buntu gi sama. li ma lay wax naa la ko maa ngi dem. waaw moom dinaa ko lijjanti laa lay xamal dinaa ko lijjanti. déglu ma rek déglu ma dinaa ko lijjanti de incha allah rabi loolu moom lu may lijjanti la. nga pare. waaw. ma ne xam nga lan laa lay yëgal nga jël 16 bi te fekk ma ci biir kër gi ci kër gi lañ koy lijjanti. dama ni damay dàq koor am naa droit toog fii sa buntu kër waaw mun naa ma si biir kër gi laa koy lijjanti 16 bi de soo ko andiwul ma xamante du ñëw naa ma daa ko kii de 16 bi su ñëw soo ko jël siwul du ñëw bu ma kenn rey Assane Ndiaye nag ay mbiram moom dinaa ko lijjanti léegi incha allah rabi. vraiment moo neex de xale bii. bàyyaale lu war foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na doy waat bàyyaale lu war foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na yéeme bàyyaale kenn mënul wax ba mu dégg chef de quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu